الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل رمضان سيد الأيام والشهور ودافع فيه حسنات والأجور. نعمده سبحانه ونشكره وهو عزيز الغفور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له يعلم خائنة الأعين وما تخفى الصدور. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وبعث الله بالهدى والنور. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم العصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi continuer ak yéen ci suñu émission bi ñu tuddee ak tafsirul Quran. tey ñu ngi ci suñu ñeenteelu suura muy saar muy suuratu nisaa. suuratu nisaa ma nga wàcc ca Madina saar wi yépp ba mu des benn aaya, waaye ba mu des benn aaya rek, waaye la des yépp rek ma nga wàcc foofu ca Madina. suuratu nisaa li gën a wér aaya ya ñu ngi toll ci 176 ayat, muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ci ay aaya. kalimaat ya muy baat ya muy muuya ña nga toll ci 3,000 ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett, am ñu ne juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar. lettre ya muy uruf ya toll ci 16,030, muy juróom-benn muy fukki junne ak juróom-benn yu teg fanweer, am ñu ne 15,937 la. waaye la ca manaam rek baat ya moom lettre ya tollu nañ noonu. suuratu nisaa nag di saar woo xam ne dafa wàcc rek ngir xettali aw xeet, ndax bu nee xeet jigéen a nga ca biir, bu nee xeet it ndaw yaa nga ci biir muy jeunesse. suuratu nisaa wàcc li ëpp ak li gën a bari ci saar yi muy rek may doomu aadama liberté ak teggi injustice bi nekk seen kaw, muy xale yi li ñu moom ci alal ci seen doonoy bàyyi nañ leen ko jox, waaye jigéen ñi it li ñu yelloo ci seeni can yi leen di takk li leen di jox nañ leen ko jox, waaye it seen miraas yi ñi seen doom yeeg seen danga fereet yi génn àdduna wala seen bàyyi yi ñuy lekk miraas di leen bàyyi nañ leen jox seen wàll. loolu taxawaat ci suuratu nisaa li tax ñu tuddee ko suuratu nisaa nag mooy li ëpp am na sax boo jëmee ci tafsirkat yi moom la ñuy tuddee suuratu nisaa kubra, beneen bali di suuratu talaaq ñu koy tuddee suuratu nisaa suxra, mu yaa ayyuhan nabi idaa talaqtumu nisaa fantalliquhunna li iddatihinna. saar woowu la ñu tuddee suuratu nisaa suxra. suuratu nisaa wax naa la dafa ñëw ngir kenn ku nekk li nga moom ci moom mu jox la ko, néew di doole yi ñu la def mu teggi ko ba mu set jox la sawal. suuratu nisaa ay ayaat yu bari rot na ci yoo xam ne day nettali histoire yu bare bari.
boo seetloo sourate Nisaa moom ci mbirum néew doole rek ak ci mbirum kóllëre ak ci yan jigéen lañ war a takk yooyu yëpp rek rot na si ay histoire muy histoire yu baree bari yu am solo yoo xam ne dafa jaadu pour ñu xam ko. sourate Nisaa yi am na aaya bu ñu tuddee wala am na histoire bu ñëw ci benn góor bu génnoon àdduna bàyyi fi doomam, doom ja nekk ak benn frère am, doom ji nekk ak baayam ju ndaw. góor gaa nga bokk ci giir gu ñu tuddee Xatfaan. mu jël alal ja, xale bi dem ba màgg di ko laaj alal ji mu tere ko. aaya alquran wàcc wa aatu yataama amwaaluhum, jox leen jirim yi seen alal ji. alquran wàcc intervenir pour nañu jox xale yi seen bàyyi génn àdduna nañ leen jox seen alal. am na aaya borotit di wax ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen di jox ay can, seen mbokk yi di ko lekk rek, seen bàyyi ñu lu ëpp ci jigéen ñi tey lañ leen jox ci seen sëy xamuñ fu mu dugg. di jël wecci ay 1000 francs di jox bàjj nag, di jox ay bàyyi ndaw ak kii lañ ko bàyyile, ku ne nga jox ko 5000 1000 francs tasaare ko bu mu jeex tàkk. xale bu jigéen bi xamul fan la xaalis boobu dugg, jaaduwut. can yi ñuy jox jigéen yi ñoom ñoo ko moom, nañ leen ko jox ñu di ko lekk. alquran dafa wàcc intervenir ne nañu jox jigéen yi seeni can. buñ leen joxee seeni can ba pare nañ leen ko bàyyee ñu lekk ko. kilifa yi nañu bàyyi cani jigéen yi ñuy jël di ko tasaare, di ko cërale kenn ku nekk, wala ñoom ñu jël lekk. wa aatu nisaa saduqaatuhunna nihlata ba aaya ba jeex. waaye it beneen histoire wàcc na ci suuratu Nisaa yi, muy xale bi ñu tuddee Saabit bun Rafaa mi génn na àdduna bàyyi fi doomam bi ñu tuddee Saabit nekk ak papam ju ndaw. papam ci xare la dee, ñu jël dégg nga papa ju ndaw ja des ak Saabit mii, omat ko yóbbu ko ci yonent bi ne dama bëgg nga yar ko. yonent bi jël ko yar ko, waaye bi mu koy jël daf ko wax ne ko léegi ana alal ji ko bàyyam bàyyee, danga koo jël waxal kañ nga ko nar a fay. alquran wàcci ab aaya wabtaloo yataama hatta iza balagu nikah ba aaya ba jeex. gis nga surtout Nisaa yépp li ci ëpp solo, li ko gën a taxa nga xam ne c'est intervenir bu baax a baax mooy mbiru miraas ak mbiru jirim. nga xam ne yàlla moom jaral na ko lu nekk te ba léegi loolu mu ngi continuer di am. suratu Nisaa yi histoire bii nga xam ne moo dox ci Makka, muy inna allaha ya'murukum an tu'addu amanat ila ahliha. suratu Nisaa yëpp nee naa la Madina la wàcc ba mu des aaya bii rek moo wàcc Makka. lan moo tax mu wàcc Makka? moo tax la ma la doon wax ca commencement tafsir ba, mooy alquran aaya boo gis mu wàcc rek am na sababu nusul, maanaam cause bu tax ñu ñëw. dégg nga saxaaba bu ñu tuddee Usmaan bun Talaat moo yore woon caabi Makka kaaba gi. keroog bi fatu Makka jotee, yonent bi war a dem ubbi ji Makka, ñu dem. Usmaan bun Talaat mii ne du ubbi kaaba gi, du ko ubbil yonent bi mu dugg ci biir. Aliyu rañaan ko rek yenu dóor si suuf, doole jee bari woon, wañ loxo bi nangu caabi bi dem ubbi kaaba gi. yonent bi dugg julli fa 2 rakka, ñu def seeni julli, def seeni naafila, ubbi kaaba gi, ndax nanguñu woon kenn dugg fa di jaamu, dañ doon jaamu xërëm yi rek. yonent bi
dem nag pour ubbi kaaba gi nit ñi war faa commencé di ñëw. Ousmane bun Talaat nii ne du joxe caabi gi, Aliou rañaan ko foqati caabi gi lem loxo bi ba damm ko sax. li gën a rot ci histoire mooy damm na sax loxo bi, jël caabi gi ubbi ñoom ñu def seeni liñ bëgg ci kaaba gi ba pare génn. léegi nag Aliou moom ne du ko delloo caabi gi. alquran wàcce aaya bi inna allah ya'murukum an tu'addu amanat ila ahliha. Abbas ne ko delloo ko, yonent bi ne ko delloo ko. mu doxaat dem ci moom ne ko am sa caabi. Ousmane ne ko caabi ji duma ko jël. Ousmane bun Talaat ne ko caabi ji duma ko jël, doyatuma ko dara, danga maa jaay doole foqati ko ba damm sama loxo di ma ko delloo, caabi ji doyatuma ko dara. Aliou ne ko bu doon yow kéefër bu bon bii, xam nga ne yow rek taxut may ñëw di la delloo caabi ji, waaye alquran moo wàcc ne yéefër nga de, waaye nañ la delloowaat caabi ji. Ousmane ne ko yàlla moo wax loolu, mu ne ko waaw. keroog la Ousmane bun Talaat nii dugg ci diine islam. aaya bi histoire boobu ma nga ca suratu Nisaa yi. bokk na ci histoire yi wàcc ci suratu Nisaa yi, wali rijaali nasibun mimma taraka walidaani wa aqrabuna wali nisaayi nasibun mimma taraka walidaani wa aqrabuna. aaya bi musrikiine yi dañ daan def bu miraas jotee rek ñu ne jigéen ñi du ngeen daan dem xare, góor ñee dem. ku ci sa frère génn àdduna it ñoom ñu séddoo alal ja bala. bu sa baay demeen xare it génn fa àdduna it ñu génn deng ñu séddoo alal ji bàyyi la. même bu sa doom génnee àdduna ñu séddoo alal ji bàyyi la. ñu dem ba loolu ñu def ko abuti, sa doom nu mën a dee ak fu mën a dee rek ñu séddoo alal ji bàyyi la. jigéen ñi naqarlu loolu lool mu metti leen, ñu yàgg ci naqarlu, yéeféeri di ko def. alquran na ñu intervenir wax yonent bi ne ko góor ñi jox leen seen cër, waaye jigéen ñi jox leen seen cër. dégg nga comme góor ñee daan ñooy dem xare, góor ñee yore kër yi, ku si nekk jigéen nit sa kër frère, maanaam tey ji buñ séddoo alal ji loo am lu mu bari bari bu la neex nga denc ko ñëw sa kër frère. dégg nga moo tax miraas ñëw def góor ñaar jigéen benn, ndax loo am tey san nga koo denc dem sa kër frère mu yor la bu sa frère baaxee nag laa wax. waaye wali dégg nga wali rijaal nasibun mimmaa taraka walidaani bii histoire boobu ko taxawaat ci. boo seetloo li ma waxagum nii yëpp mu ngi dindi ak noteel rek. kon suratu Nisaa yi saar bu am solo la, bu jox jigéen ñi gëdd la ak ndaw yi. moo tax jaadu na lool jigéen ñi gën a góorgóorlu jàpp islam fukki loxo ak juróom. buñ leen nettali waa Inde, waa Tehran ak waa ñeneen bu ñu leen nettali histoire ni ñu jàppe woon jigéen si yenn téere yi nga xam ne bind nañ ko, nga liir rek da nga xam ne islam jox na jigéen gëdd bu rëy a rëy. waaye ci biir suuratu Nisaa bi mu ngi dànkaafu di xupp ñi nga xam ne lekk alalu jirim rek mooy seen yëf. ñi nga xam ne bu sa papa génnee àdduna bàyyi la fi, ngeen di ay frère ak i sœur xaw a néew doole, seen nijaay yu ñàkk fulla yi ñu leen fi bàyyil wala seeni papa yu ndaw yi ñu bon lool, balaa ngeen ne xàmmee dara rek ñu profité caxate seen alal ji lekk ko ba mu jeex tàkk rek. bu ngeen màggee ñuy layaka teg rek naan leen fii lañ ko def. ak ñi nga xam ne bu ngeen màggee di ngeen fekk as tuuti ci alal ji, waaye li ci ëpp lekk nañ ko, wala la gënoon a baax ñu profité changé leen leneen loo xam ne lu gën a ñàkk fayda bu ngeen ñëw loolu ngeen fii fekk. bi say papa génn àdduna bàyyi na la kër Mermoz wala terrain, wala mu bàyyi la ko Dakar wala Almadi, sa papa wala sa nijaay ju ndaw yi wala sa mbokk yi la jege profité bala ngeen a xam dara ñu jël kër ga jaay ko ay ñaar téeméeri million lu ko tolloo, wala fanweer wala ba juróom fukk, dem ba Mbambilor wala ba Yeen wala Tubaab Jalaaw, dégg nga wala feneen jënd la fa kër goo xam ne 3 millions 4 lañ koy jëndee, nga xam ne tabax baa lépp rek manta mat fanweeri million, to kër gale jaaye nañ ko lu mat 200 millions. loolu yëpp dafa araam, mooy di changer alalu jirim yi di ko
jël li gën a bari dem changer ko yeneen i place wala matériel yu seer ya ngeen utiliser ko buñ demee ba soxla ko ngeen dem di leen di lijjanti li nag yooyu yëpp dafa araam loolu islam am ci part bu rëy rëy taxaw ci inna lazina ya'kuluna amwalan yatama zulman dégg nga ba aaya ba jeex ma nga mujjee si safara rek la ñuy jaaru insha allah rabbi moom mooy nekk seen mujj dégg nga mu bokk ci saar wi ba tey suratu nisaa yi wax nañu jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ war a takk mooy hurimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axwaatukum ba aya ba jeex ba nekkee woon ak yéen ci histoire jigéen yi ñu war a takk waxoon nañ leen ko dégg nga juróom-ñaar ci ay jegeñaale ak juróom-ñaar yoo xam ne mel na leen boole maanaam askan ak meen ak gorowaale dégg nga waxoon nañ leen ko loolu it si suratu nisaa la ñëw mu tànnal ñu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dagan ñeneen ñi dañoo araam ndax jegewaale tax wala da ngeen a bokk yaay wala ay dégg nga nàmpaale daal waaye si suratu nisaa bi si la istuwaaru Omar bunu Xattaab li tax yonent bi tuddee ko alfaaruq xam ngeen ne Kaabu bun Sharaf mii dafa nekkoon koo xam ne daf doon atte buur la woon boo xam da doon atte di lekk nger dégg nga di lekk nger rek ku am doole mu faral la lekk ci yow dara ku néew doole mu toroxal la dàq la am benn yahud joteeg benn jullit boo xam ne naafeq la jullit la waaye naafeq la joteeg koo xam ne ab yéeféer la dégg nga yéeféer bi ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu jullit bi nga xam ne naafeq la ne ko nañ dem ci Kaabu mu àtte ñu ñuy werante ñoom ñaar rek ba dem ci yonent bi biñ demee yonent bi àtte leen dégg nga yéeféer bi am dëgg naafeq bi ne man àtte bi doyut ma ne nañ dem ci Sidna Omar fekk dee koy waaj rek biñ demee ci Sidna Omar yahud bi nettali ni histoire bi demee mu ne leen xaaral ma ñëw daal di wax ci dégg nga naafeq bi nga xam ne jullit la ne ko noonu la mbir mi demee mu ne ko waaw mu ne ko noonu la demee mu ne ko waaw mu ne ko noonu la demee mu ne ko waaw mu ne ko xaaral ma ñëw àtte leen dugg ci biir génnee jaas yi rocc rek ñëw rey ki nga xam ne mooy jullit te nekk naafeq mu rey ko ne ko kuy àttee bi yàlla doyut àttee bi yonent doyut la Omar moom nii la lay àttee mooy rey la rek bi ko yonent bi yégee nag ne moom de teqali na dëgg ak fen ndax koo xam ne rey nga koo xam ne mooy nekk ci ay fen rey nga ko mu jógee fi nga bàyyi fi ki ne ci dëgg teqali nga dëgg ak fen yonent bi tuddee ko al faaruq bayna siddiq wal kazb dégg nga aaya wàcc ci alam tara illa lazina yaz'umuna annahum amanu bima anzala ilayk ba aaya ba jeex kon suuratu nisaa yi ngi nii li ñu ciy tënk toy profité rek mooy nañu bàyyiwaat xel ndénkaane yi képp koo xam ne bëgg nga ñu jàpp la na nga jàpp nit ñi ak kóllëre képp koo xam ne liñ fi bàyyi bëgg nga ñu téyel la ko na nga téyel nit ñi seen njaboot gi ku bëgg ñu téye la na nga téye nit ñi ku bëgg ñu téyel la sa njaboot na nga téye njabootu nit ñi kenn ku nekk boo sañoon booy génn àdduna sa njaboot dañ leen teg ci loxo yu baax kon ngel la buñ la génne bu ñuy génn àdduna dénk la ak njaboot na nga waslu sa àq boo bu njàng waree si ñoom nga def ko fexe ba gënale leen sax si sa njabootu bopp kilifa yu baax yi fi jaar yépp booy jàng seen histoire di nga gis ni ñu fonke woon dénkaane fexe ba ñañ leen dénk buñ rawut seeni doom it seeni doom rawuñ bàyyi leen fi waaye ñu dénk la doom waxuma la sax lekk alal waaye da nga fexe moom bu avenir am dara du ci baax foo jot yónni
ku dégg nga yëkkati ay kàddu jëmale ci moom rek dina xam ne juróo ko kàddu yu ñaaw ñaari baat yu ñu wax nga saaga ko gëdd yuuxu ba bu set rek ku ñëw si kër gi rek dana xam ne kii moom amul fi yaay wala amul fi baay xataa ñi nga xam ne seen baay yi génnul àdduna seen yaay yi génnuñ àdduna waaye dañoo am ci yeen confiance ba yëkkati seeni doom dénk leen na ngeen góorgóorlu si dénkaane loolu ki nga xam ne yow sa sœur a yëkkati jox la ko wala sa frère moo yëkkati jox ko sœuram ne teel kii amoo doom sédd naa la ko wala yaakaar naa ci yow man ak yow ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay ma yëkkati sama doom jox la ngay bund xataa rek boo yónni moom nga yónni lu ñuy dox ci kër gi rek moom moo koy dox dégg nga boo gisee ay jege ñaaleem gaaw changé waat ni ngay doxalee ak moom boo gisul kenn rek foo toll yaa ngi koy toroxal wallahi maa ngi seede ne képp koo xam ne yaa ngi dundee nii ak gone doo am jàmm mukk to doo dee mukk lu dul rek sa yaakaar dina tas ci sa njaboot say ronkoñ dina tuuru guddi ak bëccëg ci sa njaboot waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jël doom di ko dénkaane na ngeen xool fi ngeen di def seeni alal nit doom moo gën a rëy ci alalam nit du yàq alalam boo yëkkati sa doom di ko jox xoolal ki nga koy jox na la ay jikkoom doy sëkk ci lu nekkul naafiq am na ñoo xam ne tëluñ seen bopp tëluñ seeni doom booy tal doomi keneen kon ñu ngi sóoraale lii di leen di wax ne na ngeen bàyyiwaat xel bu baax seeni doom yi ngeen di jël di ko joxe muy si daara yi muy si école yi muy si ndénkaani kër yi xataa yëkkati sa doom ne ko demal vacances kër diw sax benn vacance rek xale mën na ci perte lu bari nañu suuraale bu baax a baax a baax a baax xale yi ñuy yëkkati di ko joxe am na ñoo xam ne wallahi lesi baaxuñ seen njabootu bopp sax duñ baax waxuma laa na nga yëkkati njaboot di leen koy jox benn weer rek bu ñu ko defee si kër googa yàqule te heure bu ñuy wax ak yow téléphone wala heure bu ñu lay gis rek wala ne la li nga jur rek laa bëgg te wallahi say njaboot yàqule nañ lu baree bari loo xam ne suñ dénkaane lañ ko yàqule kon dañu si insister ndax suuratu Nisaa dafa insister ci wàllu ndénkaane dafa insister ci wàllu néew doole dafa insister ci wàllu jirim dafa insister ci wàllu jigéen dafa insister ci wàllu dégg nga sëy am na ñoo xam ne bu ñu fi génnee àdduna bàyyi fi doom yi nekk jigéen yow mi accaparé xale yi yaay profito takk ca kenn bu fekkee dagan nañ la profito rek pour naqasaale alal ci wala nga profito may ko koo xam ne intérêt chaque jour day jógee si kooku di ñëw ci yow te loolu lépp rek xooloo xale ba fa muy sëyi ndax dana nekk jàmm ca moom wala daf koy mujj jural fitna kon lii lépp rek ku koy def sa mujj du rafet mukk sa xel du dal mukk sa àdduna du neex mukk say ronkoñ foo jaar rek dana tuuru ba sonn bala ngay génn àdduna ñu ñaan yàlla mu may ñu tawfiix ak taysiir ñaan yàlla mu may ñu xolu muñ may ñu xolu dépp li ñu yàlla sant ñu def wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh